mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ginnaaw bañ sant yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñi ngi leen di nuyu ci nuyoo ba gën a sell te gën a matale te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullah wa barakaatuhu di jiital ci nuyoo beeg ziyaar bi xalifatul aam li tariqati al muridiya muy cheikh Muhammadun al Muntaqa di ko ñaanal sunu borom guddal fanam te may ko ak wér waaye di nuyu tamit ki nga xam ne mooy kilifa dëkk bi muy sëriñ Abdourahman di ko ñaanal gudd fan ak wér di ñaanal sëriñ Moustapha Mohamed di ñaanal mboolem kilifa yépp di nuyu sëriñ Abdul Ahad mi nga xam ne tey moo waral ñu daje fii di ko nuyu bu baax a baax a baax te di ko ñaanal suñu borom may ko gudd fan ak wér waaye yàlla dëgëral ko kartanal ko ba lépp loo xam ne yéene na ko ci mbooloo mi ba tax mu nangul leen jotaay bii ak liggéey bi yàlla may ko mu mottali ko kon xam naa dañuy sant bu baax a baax mboolem ñi nga xam ñoo fi bokk daje bokk ci kuréelu Nuuru Daarayni ak ñi nga xam ne bokkuñu ci te teew fi ñu yëkkati kàddu nag ngir jàllale ay kàddu rek yoo xam ne xëy na am na sax ñu fi nekk ñu ko gën a man waaye muy ndigal loo xam ne mënuñu koo ñàkk jafe ñu jëm ci rek lépp loo xam ne jub na ci rek ñu sante ko yàlla lu ci dëng tamit ñi ne sama ginnaaw man koo leeral kon dañuy ñëw ci kuréel gi nga xam ne moom lañ nekk muy kuréelu Nuuru Daarayni ci at ma nga xam ne ci lañ ko sos mi ngi commencé woon ci jamono yi 2004 wala lu ko jiitu tuuti moom la kuréelu Nuuru Daarayni commencé woon jamono boobu mu commencé woon nag tuddeeguñ ko woon Nuuru Daarayni booba ak kuréel la woon rek goo xam dañ daan daje di jàng xasida yi bi nga xamee ne Serigne Mouhamed Mbacké jugee na fi ñu koy ñaanal sunu borom yokk ay leeram te taas ñu ci barkeem Serigne Abdul Fattah wuutu ko fi tombeeg 2005 ci la mbooloo mi fi nekkoon bokkoon ci kuréel gi àndoon dem fa leeral ko kuréel gi ak ñi nga xam ne ñoo ci nekk ak liñ bëgg daal ci kuréel gi sàkk woon ci moom it mu jox leen aw tur ci la leen tuddee woon Nuuru Daarayni kon turu Nuuru Daarayni mi ngi jugee woon ci sëriñ Abdul Fattah li nga xam ne moom la gisoon ak moom la yéene woon ba tax mu tuddee leen ko ñu ngi ñaan sunu borom yàlla nañu ko yàlla defal ginnaaw bi nga xamee ni tamit jugee nañ foofu ña ca newoon nekkoon ñi nga xam ne ay njiit lañu woon amoon na kuréel gu fi nekkoon goo xam ne moo nekkoon kuréel 2 amoon na kuréel 1 tamit waaye jamono jooju nga xam ne mbir mi ci lay doog a commencé ñi fi newoon dañoo nekkoon ci yeneen yitte amoon ñu leen fi wuutu ñi leen fi wuutu woon nag ci jamono jooju ñu mën cee tudd Serigne Mbacké Ndiaye ak Serigne Moustapha Fall Serigne Moustapha Wilane ak ñu bari ñoo xam ne bokkoon nañ ci kuréel 1 bu njëkk gi mooy kuréel gi fi nekkoon jamono yooyu ñoom ñoo fi nekkoon kuréel 1 ak tamit ñi nga xam ne ñoo toppaatoon ci seen ginnaaw ñu taxaw woon liggéey bu baax a baax a baax ñi nga xam ne it ñoo nekkoon ay jëwrin ñu mën leen a tuddee ay njiit ñi ngi nekkoon ki ko njëkkoon a nekk mooy Serigne Abdou Lahad Lo moom moo ko fi njëkk a jiite ginnaawam Serigne Cheikh Mbacké Seck moo ci topp ginnaawam Serigne Moustapha Dieng ginnaawam Serigne Moustapha Fall ginnaawam Serigne Cheikh Dieng ñoo nekkoon jëwrini kuréel gi ki ko nekk jamono ji nag muy Moustapha Cissé ñi ngi ñaanal ñi jot a jiitu ak ñi fi nekk yépp suñu borom jàppale ñu ba lépp lu ñu yéene rek ñu matale ko kuréel gi nag bi mu commencé di def ni kuréel yi def rek di dajale di répété commencé woon nañ di am ay programme yoo xam ne dañ ko doon def ba ca jiitu woon moo nekkoon màggaluk 11 mars muy màggal gi nga xam ne dañ koy faral di def fii ci Taïf ñu commencé woon ko 2015 waaw màggal googu tamit ñu ngi ko amee woon ci ndigalul Serigne Abdou Fattah ba tey moom moo joxe woon ndigal li ñu di ko def ba wutal leen barab bu ñu koy defee muy ci jàkka jële te jàkka ja fa lañ ko daan defee kon 2015 lañ ko commencé woon di ko def bokk na ci programme yi nga xam dañ koy def it muy ziar boo xam ne kuréel bi dañ daan dajaloo chaque année di ziar Serigne Abdou Fattah
daan ko fekk ca kër ga. bokk na ci programme yi nga xam ne dañ ko daan def ba léegi ñu ngi koy def muy laylatul qadr, guddi laylatul qadr kuréel gi dañ koy def. bokk na ci tamit guddik aljuma bokk na ci li nga xam ne moom la ñuy def, ak benn assemblée générale boo xam ne kuréel gi dañuy dajaloo ginnaaw bu tabaski jàllee, fan yi nga xam ne moo sës ci tabaski lañ koy jàpp, kuréel gi dajaloo waxtaanaat xool nuñ gën a jubbantiwaatee liggéey bi. kon loolu bokk na ci li nga xam ne mooy programme yi nga xam ne kuréel gi da koy def. jamono bi nga xam ne commencé na tamit kuréel gi mën naa ne yañ daan jëfandikoo ci ay xasida, booba ay xasida yu ñu daan jënd la rek daan ko kii, waaye loolu ñuy wax ay doll ak ay tegukaayu téere muy pipp yi ñu ngi ko amee woon ci ku ñuy wax Sëñ Baara Njaay, moom moo ko fàgguloon kuréel gi. waaw ginnaaw booba ba léegi nag mën naa ne liñ ci amaat yëpp kuréel gi ñoom ñooy dajaloo waxtaan topp bi ay sas yoo xam ne ku nekk da koy joxe bañ man cee jënd yu mel noonu. ndaje yi nga xam ne moom la ñuy def yëpp lu mel ne 11 mars ak yooyu ma fi jot a lim yëpp kuréel gi dañuy dajaloo xool membre bu nekk ñu am luñ ko laaj, lañ ca jëlee ak la nga xam ne ñeneen dañ koy indi ci liggéey bi ñu mën cee taxawal programme yu mel noonu. kon loolu mooy li nga xam ne kuréel gi dana koy taxawee fii ci Taif. ñu daje woon fii tey nag doon fekk ci sëriñ Abdul Ahad ngir ba nga xamee ne sëriñ Abdou Fatah jugee na fi ba léegi mën naa ne amul koo xam ne nekku na ci sunu kanam, maanaam ñuy kii liggéey bi ci kanamam. jamono yee ci ginnaaw nag ci la kilifa yi waxtaanoon waa kuréel gi, ñu ne woon daal dañuy xool jëmm joo xam ne danañ ko mën a def président d'honneur, maanaam mu nekk njiitu liggéey bi, ndax loo gis lu nekk rek njiit da cee baax. ñu xalaatoon sa jëmm ji ne woon dañ koy jiital. jamono yee ci ginnaaw it amoon ñu daje ci bureau bi ñëwoon fa waxtaan ceeg yow nga nangul leen ko, ba ci ndaje moomu ci lañ jugee ba jàpp bis bi nga xam ne ci la mboolem waa kuréel gi di dajaloo ngir ñu xamal leen ne liggéey bi léegi nii la demee. ak ñi nga xam ne téewuñu tamit te nekk ci yeneen barab, mën naa ni dara ump leen ci. loolu moo sababoon ndaje mi. xam naa ñu ngi jéggalu bu baax a baax ci kàddu yi, ndax niñ ko waroon a waxee mënewuñ ko noonu, ndax dañoo xaw a lottu ci kàddu, waaye lépp lu ci manqué rek ak lu ci dëng rek ñi ci ñëwaat waaw lépp loo xam ne manqué na ci rek ku ñëw sama ginnaaw mu mën koo leeral. waaw ginnaaw loolu tamit kuréel gi moom mi ngi ubbi ay buntam ci képp koo xam ne am na yéenay bokk ci kuréel gi. ñu ngi lay ubbil bunt yi, boo ñëwee da ngay dagg carte membre moo la ciy boole. waaw nekkut ku ci bokk far force da ngaa war a kuréel, ndax am na ñoo xam ne dañ ciy bokk ndax daayira la. waaye tamit képp koo xam ne yàlla def na nga mën a bokk ci kuréel, moo xam kuréel 1 la wala kuréel 2 ba ci kuréel 3 ba kuréel 4 mën ngaa dugg ci kuréel yooyu bokk ci. la nga xam ne moom la ñuy sàkku ci mboolem ku bokk ci kuréel gi tamit boo ko mënee di joxe nga di ko joxe. waaw loolu tamit ñu ngi koy sàkku ci képp koo xam ne bëgg naa bokk ci daayira bi. kon kàddu yi daal xam naa moo nekkoon loolu. sëñ bi ñu ngi jégalu bu baax a baax di ñaan ndaje mi comme niñ fi dajaloo ren yàlla nañ ko fi dajalewaat déwén ak yeneen at yu bare ci sa teewaay incha allah. asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu.